salaam sama gars yi maa leen di ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay seen mbokkum Talibé Mamour bon xam naa nag gëj ngeen gis vidéo yi ndax ñi nga woon Sénégal li mbokk yëpp ndeysaan di ñu laaj à chaque fois fu ci état bi toll ak yu ni mel xam naa ne sax ñàkkul ne xëy na gis ngeen vidéo yi commencé na bu yàgg xam naa nag ñi nga xam ni nag bëggoon nañ ko muy bonus patente mi nga xam ne état bi day jox kenn ku ne koo xam ne amagul 36 ans bu bëgg a def permis camion yi mën nañ kaa jox ba 2500 euros mais nag da ngay essayé accompagnato ndax yu ci bëri daal ci auto école yi lay jaar ñi nga xam nag bëgg nañ cee xam li wóor li naa leen di wax dem leen directement ci auto école yi ngeen bëgg a bindu ngeen laaj leen ndax ñoom ñoo leen di rimbourser wala nu muy demee ngeen am ci lu leer état bi waroon na ibbi nag site boo xam ne ku bëgg a requérir fa nga koy requérir direct booba léegi nag man personnellement maa ngi koy gëstu mais jotaguma ci xam ne nag man nag am naa permis faat na yéen ñi nga xam nag amagoo leen ko ngeen bëgg cee profito dem leen di wax ngeen teel cee jublu laaj auto école yi ngeen di jàngee boo leen fayee commencement bi remboursé bi na la demee ndax am na auto école yoo xam ne actuellement ne bëgguñ di risque bi bindal nit ki te après état bi du leen remboursé li ci xaw a lënt tamit xaw na bëri mais comme que tamit ñu bëri ñu ngi ko doon sàkku ci man ay leeral li ma ci xam rek laa mën a wax bu leen basé wu ci site yi nga xam ni dañ leen naan ñëw leen fii ngeen requérir ko ndax seen daate mën nañ kaa yóbbu ñoom te bu leen xam ne yéen après yan conséquences la leen di jural ñi nga xam daal bëgg na ci am lu leer nañ doxal seen bopp seen ay tànk dem ci auto école yi nga xam ne ñoo leen gën a jege nga xam dañuy jàngale ci ba ciiku ci ñu xamal leen ni maanaam nii ak nii lay demee ñu ngi leen di jaare dina jox seen wàccuwaay xam naa nag dañuy door a ñëw mais incha allahu rabbi niñ doon defee vidéo yi danañ am yéene continuer ko di ci laay biir ëppoñ fi kan xam-xam dañuy gëstu comme yéen am yéene tamit nu ñu suñu borom di taxawoo ñu li nga xam ne mooy suñ ci kéemtalaay kàttan tamit daan ku tuut giñ ci am bokk ñu bokk ko yéen ci xam-xam bi incha allah ñu ngi leen di jaare dina jox seen wàccuwaay